ñaan ci yàlla may leen njaboot ba ñu jël seen njaboot tuddee ko xaas. lu tax defoo ci reportage jàllale ko xalaas ndoy baan ay nit yu dem ba mag mënuñu sëy yàlla boole leen a xaas dugg ci comme ñaan ci yàlla may leen ay borom kër. lu tax defoo ci reportage jàllale ko xalaas wala xalaas moom lu rafet du fa jàll, wala da nga yàkkamti moo tax nga dem jubale ci mbay pour bëgg a daaneel xaas. dafa am loo xamante ne nit ku ne da ciy sédd yàlla suñu borom, ndax nag lii du mujj de ñëppay dee day am de wallahi lazim. te ku ci nekk nag war na xalaat sa bàmmeel, ndax sa jëf ju rafet rek la fay fekk. ak bi nga teg sa morom nag sa morom rek la ko mën a baal. mbay nag yow man mënuma la wax dara wax dëgg fa yàlla, ndax nattu bi la yàlla teg. te képp ku sa xol rafet rek mi ngi lay ñaanal nga jug foofu nga toog. waaye xaas li mu ko jaral pour nga jug wallahi azim nit yu bari jaral na leen ko pour nga toog foofu ngir gàcce xaas. waaye nag yàlla mi ngi ànd ak ñi moom, yàlla mi ngi ànd ak gor, ndax nag wéet gore wéetaliku gore. maa ngi jéggalu ñëpp nag bu dee kàddu yi rafetul, maa ngi jéggalu ñëpp wax dëgg fa yàlla. xëy na damay gor rek di xool tey ji bu doon jëkkër dina amel ak jabar ci julli ak wird, ma xam ne kon xaas dina ma amel ak, ndax ba fajar du mën a sax waxtaan ak man ndax nekk ci liggéey doomu aadama yi rek. kon nag sant yàlla baal leen ma ak bu baax a baax maa ngi jéggalu. dee day am de wallahi lazim. te ku ci nekk nag war na xalaat sa bàmmeel, ndax sa jëf ju rafet rek la fay fekk. xaas dugg ci rukkam ñaan ci yàlla may leen njaboot ba ñu jël seen njaboot tuddee ko xaas. lu tax defoo ci reportage jàllale ko xalaas ndoy baan ay nit yu dem ba mag mënuñu sëy yàlla boole leen a xaas dugg ci rukkam ñaan ci yàlla may leen ay borom kër. lu tax defoo ci reportage jàllale ko xalaas wala xalaas moom lu rafet du fa jàll, wala da nga yàkkamti moo tax nga dem jubale ci mbay pour bëgg a daaneel xaas. dafa am loo xamante ne nit ku ne da ciy sédd yàlla suñu borom, ndax nag lii du mujj de ñëppay dee day am de wallahi lazim. te ku ci nekk nag war na xalaat sa bàmmeel, ndax sa jëf ju rafet rek la fay fekk. ak bi nga teg sa morom nag sa morom rek la ko mën a baal. mbay nag yow man mënuma la wax dara wax dëgg fa yàlla, ndax nattu bi la yàlla teg. te képp ku sa xol rafet rek mi ngi lay ñaanal nga jug foofu nga toog. waaye xaas li mu ko jaral pour nga jug wallahi azim nit yu bari jaral na leen ko pour nga toog foofu ngir gàcce xaas. waaye nag yàlla mi ngi ànd ak ñi moom, yàlla mi ngi ànd ak gor, ndax nag wéet gore wéetaliku gore. maa ngi jéggalu ñëpp nag bu dee kàddu yi rafetul, maa ngi jéggalu ñëpp wax dëgg fa yàlla. xëy na damay gor rek di xool tey ji bu doon jëkkër dina amel ak jabar ci julli ak wird, ma xam ne kon xaas dina ma amel ak, ndax ba fajar du mën a sax waxtaan ak man ndax nekk ci liggéey doomu aadama yi rek. kon nag sant yàlla baal leen ma ak bu baax a baax maa ngi jégal. dee day am de wallahi lazim. te ku ci nekk nag war na xalaat sa bàmmeel, ndax sa jëf ju rafet rek la fay fekk.